man le Cheikh Birahim Diagne, maire de la commune de Sakal. Et maa ngi door ñëw fii ci dëkk bi ci invitation wu Ndiaye ak waa commune bi pour ñu def benn jumelage ak Sakal ndax ñoom dañoo ñëwoon Yaari Dakar benn village la bu ndaw bu nekk boori Sakal 2 kilomètres de Sakal wante bu am dynamisme bu am xale yu ñu jigéen ak ñu góor ak xale la ki mag yoo xam ni dañoo takku pour liggéey seen dëkk et yàlla def ñu am fii xale boo xam ne bii moom itam foofu la dëkk bi mu ñëwee ak léegi dafa taxaw ci ñu xam dëkkam xam problème yi fa nekk te di ci naan ndimbal ku ci ko mën jàppale leen ci pour ñu régler seen problème moo tax ñu def ay projet très beau ambitieux bu ñu tuddee usine de Yaari Dakar def fa ay kii def fa ay machine yoo xam ni pour yi soq yu di dëbb yu di wol et defar fa également yu defar ay yeneen café yu mel noonu ak ay bisaab di fa def cere ak yu mel noonu bon bi ma ko déggee ñu ñëw wax ma ko ma kontaan ci lool moo tax ma ne bu ñu gisee xale yu am jom yu taxaw seen dëkk ci façon boobu ñun autorité municipale yi autorité administrative yi yëpp war nañ leen jàppale pour loolu dëgër et moo tax nag ñu sawar ci ñu ànd ak ñoom te ñu àndoon ak seen journaliste boo xam bi def na fa reportage te nee naa leen yi ñuy jaay yëpp foofu may premier client pour defal leen publicité yaakaar naa ne loolu itam dox na ba mu doxee ba léegi ñun tout le monde ñëpp a ngi tudd Yaari Dakar te man bés bu nekk en tout cas su may commande lu may lekk foofu ci yu mel noonu fa laa koy commandé kon nag ma kontaan naa ci nga xam ne moom lañ def fii ñu ñuy ñaan yàlla nag moo di mu gën a mu continuer. maa ngi tudd Ndemba Dieng dama bokk ci association Ubuntu bi nga xam ne si moom moo réalisé projet bi fii ci école bi projet bi ñu gagné woon ak OIM ba pare tudde ko usine des femmes ba pare di réaliser jumelage bi ñu nekk di def nii lépp li tax ñu agsi fii nii moom mooy projet bi ñu gagné woon ensemble mu doon ñaari partie benn partie bi ñu def ko Sénégal muy transformation céréales avec les femmes du village de mon grand-père ak def benn jardin foofu noonu en même temps tamit dañu def benn jardin fii nii ba pare jumelé ñaari écoles yi léegi bi ñu jumelé ñaari écoles yi ñii gis ni projet bi maanaam commune bi gis ni projet bi dafa rafet moo tax ñu bëgg a renforcer relation yi ñun ñun ñu jël initiative maanaam ñun ak suñu association ba pare bi ma demee Sénégal maire commune bu Sakal dafa ma délégué woon pour ma dox ci affaire boobu noonu maanaam fexe ba ñaari villes yi ñu jumelé leen ma ñëw présenté ko sama association bi présenté ko commune bi nangu ko ba moom la ñuy finaliser nii tey nii quoi. bon événement bi am na importance am na solo parce que commune Yaari Dakar bi nekk Sakal dafa doon jumelé ak commune Toraanum Château bi looloo waral d'ailleurs déplacement wu Birahim Ndiaye maire Sakal mu ñëw pour teewe jumelage boobu bon jumelage boobu laata muy am li tax ñu bëgg ko taxawal c'est parce que dafa amoon beneen projet bu jiitu woon boobu bu ay ressortissants bu Yaari Dakar yu nekk fii ci Italie plus précisément fii ci Toraanum Château defoon benn projet bu jëm ci benn usine décortiquée pour ay femmes Yaari Dakar donc bi ñu ko defee OIM jàppale leen ñu financé ko def lancement bi yóbbu projet bi Sénégal taxawal usine bi
ba jigéen ñi commencé di ko jariñoo foofu donc loolu moo waral maire bi kontaan ci projet boobu gis ni am na njëriñ mu contacter commune Yaari Dakar tamit bon ñu ñëw consulat ba aussi wax ñu ko ñu nit ñu jëm def liñ ci mën ak liñ ci war a def donc yàlla dogal tey la am ñëw na pour ñu def affaire boobu donc loolu moo ñu fi dajale tey bon man personnellement aussi bi ma ñëwee constaté naa fi leneen mooy gis naa fi ay benn école boo xam ni mi ngi liggéey di collaborer dans le cadre de jumelage bi aussi ak beneen école primaire bu Yaari Dakar bon gis naa tamit xale yu ndaw yi nekk ci école yi fii ni ñuy liggéey ci wàllu mbay ak yooyu di ko jokkoo ak seen naataango xale yi nekk ci école Yaari Dakar bi aussi ñooñu tamit am fa tool ñi am tool fii donc ñu weccoo xalaat ci ay produits agricoles di weccoo xalaat ci ay mbay ak yooyu donc loolu aussi lu am solo la parce que mbay mooy ëllëg comme ni ñu koy waxee donc loolu daal laa fi gisoon tey kontaan ci torop bon am na nag yenn événement yi des ci journée bi ñu war a def ak commune bi ak yooyu donc ñu ngi xaar daal luñ ci mën a jële muy njëriñu ñaari dëkk yi. Io sono una docente della scuola Icci Leopardi, è un istituto comprensivo, quindi ci sono bambini della scuola dell'infanzia tra i 3 e i 6 anni, della scuola primaria 6 anni e 10 anni e della scuola secondaria di primo grado dagli 11 ai 13-14 anni. Abbiamo di buon grado, molto di buon grado, accettato la proposta che ci è stata fatta dal presidente dell'Ubuntu per realizzare quest'orto biologico sostenibile insieme in gemellaggio con i bambini del villaggio di Yaari Dakar, per un semplice motivo, perché noi riteniamo che le nuove generazioni debbano conoscere in prima persona, debbano saper fare, saper lavorare con la terra e per la terra, quindi capire che la terra va sfruttata ma nei limiti naturali, che va rispettata e che comunque la terra viene chiamata madre perché è lei che ci dà il sostentamento. Senza una terra che ci nutre adeguatamente e l'umanità non sarebbe riuscita ad arrivare dov'è, soltanto che tutto questo è in pericolo oggi, lo sappiamo benissimo, e quindi è necessario che i bambini si rendano conto che la terra va amata, va rispettata, perché più è protetta, più abbiamo certezze per un futuro migliore per tutti. Orto, per cosa vuol dire? Per far vedere alle persone, i bambini possono fare di tutto, non sono come vengono più o meno portati, perché i bambini non vogliono fare niente, sono messi dei bambini che hanno messo a fare l'orticello, gli abbiamo dato una mano tutti quanti noi e c'è i frutti che stiamo vedendo che stanno crescendo. A noi ci fa piacere che i bambini si mettono a lavorare in queste cose qua, perché la volta scorsa pure sono messi in contatto con voi tramite internet e quindi hanno parlato per fargli vedere pure al vostro console che è venuto adesso quelle che sono state capaci di fare, sperando che l'anno prossimo troviamo altri bambini, facciamo un po' di più. Lo sai. C'è stata una risposta positiva? Sì, una risposta positiva per i bambini che sono venuti, noi abbiamo montato l'irrigazione, abbiamo fatto un po' di tutto, quel poco che sappiamo fare abbiamo fatto. Io non so fare la terra, però con un amico che sta adesso, che chiamiamo, si chiama Pasquale, e lui gli piace fare questo. Io spero di averlo ancora, che glielo chiamo e mi dà una mano a togliere l'erba, a fare delle cose vicino ai fiori e qualcosa del genere. Quindi un po' così, senza medicinale e senza niente, stanno crescendo quei bei pomodori che avete visto, deve crescere l'uva come lui ha preso. Stiamo aspettando per l'anno prossimo, penso che uscirà parecchia roba e potete passare per vedere l'uva come sta. Poi mettiamo broccoli, mettiamo un po' di tutto. Questo è qua, roba estiva, poi si toglie e mettiamo roba invernale, cioè tutto foglie invernali, un po' d'erba, i semi invernali, e facciamo un po' di tutto per vedere l'anno prossimo vanno le cose, sperando che vanno bene per i bambini e per noi. Vabbè, io sono Monaco Pasquale, qua ho fatto il giardiniere per un progetto APU, praticamente un progetto della regione, e mi sono occupato un po' del giardino. Qual è stato l'obiettivo di questo progetto insieme agli altri? C'è un progetto con l'Africa, piantavamo qua e i ragazzi dell'Africa piantavano là praticamente. E
Qual è stata la risposta degli alunni? Bellissima, sono stati tutti si sono impegnati parecchio i ragazzi, gli piaceva molto, specialmente quando hanno piantato i pomodori, poi erano tutti bambini piccoli, non sapevano di cosa si trattava, ognuno voleva partecipare praticamente. Quale sarà il prosieguo di questo progetto? Allora sì, noi chiaramente speriamo, poiché l'orto è stato... come sempre abbiamo rispettato i tempi naturali, quindi naturalmente la produzione, i frutti li raccoglieremo a fine estate, inizio settembre, quindi con il nuovo anno scolastico, e faremo una festa per questo e poi partiremo con la realizzazione di un orto invernale in cui pianteremo quelle qualità autoctone che noi usiamo normalmente, consumiamo in inverno. E quindi speriamo che questo sia la palestra a cui possono accedere tutti i bambini di questa scuola per imparare sul campo a fare, a lavorare la terra, ma anche ad amarla e a rispettarla, perché per noi è fondamentale. Buongiorno a tutti, io sono l'assessore alle politiche sociali del comune di Torre Annunziata. E siamo lieti oggi di ospitare la comunità e il sindaco di Sacal per questo gemellaggio che è un avvenimento importante istituzionalmente di una certa valenza in un momento politico storico europeo e mondiale dove ci vede protagonisti soprattutto verso coloro che vivono una situazione economicamente e socialmente non molto facile. E a nome della cittadinanza di Torre Annunziata siamo felici di questo avvenimento e questa giornata, che è cominciata stamattina con l'incontro qui al Comune, vedrà una serie di momenti istituzionali, dalla firma del protocollo di gemellaggio previsto nel pomeriggio a una serata di inclusione sociale organizzata dall'associazione Ubuntu, che tanto è partecipe sul territorio senegalese. Conta tantissimo perché in questo momento noi siamo un paese che si affaccia sul Mediterraneo e ci sono delle situazioni sulle quali bisogna prendere posizione e questa è una presa di posizione importante, quella che noi abbiamo fatto in Consiglio Comunale, e va nella direzione della costruzione di rapporti importanti non soltanto dal punto di vista internazionale ma dal punto di vista umanitario. I popoli devono costruire insieme il futuro e ognuno in tutto questo deve mettere qualcosa. Oggi si parla tanto di sostenibilità, ma che cos'è la sostenibilità? Come la realizziamo se non aiutiamo alcuni paesi a uscire fuori da alcune situazioni, offrendo i mezzi che noi abbiamo a disposizione, ma anche cogliendo l'opportunità di risorse che questi popoli hanno. Insomma, la storia ce lo insegna, si costruisce insieme, quindi l'amicizia tra i popoli è un elemento essenziale per poter guardare ad un futuro migliore non soltanto per un popolo o per un altro, ma per il mondo intero. Come è nata questa collaborazione tra il comune di Torre Annunziata e il comune di Sacal? Allora, come stavo dicendo prima, grazie all'associazione Ubuntu, che qui sul territorio da anni collabora nell'integrazione sociale, soprattutto verso popolazioni e etnie inferiori, nel senso etnie che vengono da situazioni difficili, che ci ha proposto un patrocinio per aiutare con un progetto ministeriale la cittadina di Sacal nella coltivazione di cereali e prodotti tipici locali, aiutando le donne della comunità di Sacal
Sakal nella coltivazione di questi prodotti, che sono una delle principali attività e di sostentamento del popolo senegalese. Quindi avendo partecipato a questo progetto, il sindaco di Sakal, contento per quello che come comunità stavamo facendo sul territorio di Sakal, ci aveva proposto questo gemellaggio, che è stato accolto ad unanimità da tutto il consiglio di amministrazione della comunità di Torre Annunziata, fino ad arrivare a questo gemellaggio che ci vedrà uniti formalmente tra le due comunità. Noi siamo per esempio Città della Pasta e questo progetto a cui voi state lavorando va a selezionare dei cereali che possono dare, diciamo, nuovo impulso a questo settore. Questo è solo, diciamo, un esempio. Ci sono tante risorse che qui da noi stanno per finire, mentre da voi queste risorse possono, diciamo, offrire un'altra opportunità anche a noi, ma anche diciamo oltre su questo, no? Stiamo parlando di materiali, di materie prime, eccetera, ma parliamo anche dell'importanza per i popoli di costruire insieme su basi culturali che guardino oltre, ecco, guardare oltre è importante, conoscere le tradizioni degli altri popoli e diciamo unire la propria cultura e confrontandola con quella degli altri è importante, si cresce, il confronto è crescita. mais lan mooy objectif jumelage boobu. objectif jumelage bi mooy li nga xam ne moom lañu def ak ñeneen ñi parce que ñeneen ñi comme Argentat ak Malmor li ñu jëkk a def moo di dañoo signé convention benn contrat boobu li ñu ci wax moo di dañuy jàppale dañu décider collaborer di jàppalante sur le plan culturel économique social et itam bëgg na muy ne du nekk loo xam ne lii rek feu de paille la dañu bëgg loo xam ne lu dëgër lay doon te lu yàgg lay doon ñu bëgg xam ay peuples yi xamante miinante di jëflante ci lu baax moo tax comme gis nañu ni ñoom ñëw nañu Sakal ñoo jëkk a ñëw Sakal xool waa Sakal ñu yóbbu leen ci biir dëkk ci biir gox yi goxaan yi gis seen jafe-jafe yu ñu fa am ñu wax woon leen yëpp ñoom itam loolu touché na leen bi ñu ñëwee ñu ni léegi ñun tam li ñuy def moo di jàppale gis nañu li ngeen am xam ne am ngeen problème mu ndox am ngeen problème mu liggéey jigéen ñi dañuy ay ñu ngi dëbb ko wal te lu metti la gis nañu yooyu difficulté gis nañu xale yi itam seen njàng mi demeewul noonu gis nañu ni santé bi c'est-à-dire wér-gu-yaram gi itam am na problème yu fa nekk ak yeneen mais yooyu déjà jàpp nañu ni ñoom tam war nañ ci dugal seen loxo pour mu jàppale leen ci premier geste bi ñu def moo di dañu décider ci seen budget annuel chaque année ñu prévoir 1 euro par habitant c'est-à-dire ku dëkk Argentat wala nga dëkk Malmor at mu nekk di nga jox 1 euro pour ñu dimbale ko le budget de la mairie de la commune de Sakal pour mu dugal ko ci soxla doomu aadama yi nekk foofu loolu mooy premier geste boobu ak léegi ku juddu tey ak am 100 ans ñëpp ku fa nekk rek at mu nekk daal kon nag loolu ndimbal la bu rëy seenu nañ ko fu nu dem coopération boobu bu am solo la parce que bariwul ñu koy def kon nag seenu nañ ko ci fii itam seenu nañ ci fii bu nu mënee am accord bu mel noonu c'est très bien li yeneen ci des seenu nañu ni effectivement am na mbéy mi problème la ci nun kon nag bu nu béyee ba pare war nañ ko mën a transformer c'est-à-dire yu ñuy béy foofu mu di ñebbe muy dugub muy gerte muy lépp war nañ ko mën a fàtte war nañ ko mën a transformer ba moo am valeur ajoutée c'est-à-dire boo xam bi day yokk seen njëriñ day yokk seen koom-koom day yokk seen mbir waaw loolu itam ñu ngi ci xam na ni fii ñoom comme loolu soxal na leen ba nu woonu ci conditions yi nu wooyee indi nu fii ci seen dëkk
accueillir nu ni ñu accueillir ak ni mu rafetee ak ni mu yomb ci ñun vraiment gëm nañu ne incha allah bu ñu signé jàppoo ci at yi ci jamono yi ñu jëm incha allah yëf yi dina gën a baax te lu ñu am li ñu def coopération bu ñu def ak ñële Argentin ak Malmo daan def coopération bu toll noonu loolu la ñu bëgg a def incha allah bu ñu ko bëgg li ci des moo di bu ñetteelu dëkk la parce que bu ñu amee lu ñett dëkk ci Europe war nañu mën a àgg ci coopération européenne bi war nañu mën a àgg ci fonds européen de développement yi nga xam ni dañ koy dimbale nit ñi mais bu dee ñaari dëkk rek du doy tey nag bu ñu amee beneen dëkk muy benn bii ñu ne muy Torey noonu Sénato boobu ci bu duggee muy ñetteelu dëkk ci Europe daanu mën a àgg ci coopération boobu te bu ñu àggee ci coopération boobu ndimbal li day yokku day gën a yaatu. Dopo il gemellaggio, quali saranno gli obiettivi futuri di questa cooperazione? L'obiettivo principale è quello di cercare di trovare una affinità di intenti tra le due comunità. Per quanto possa sembrare strano, sono due comunità molto simili che del territorio dei prodotti locali ne fanno una forma principale di sostentamento e di esportazione verso gli altri paesi. Torre Annunziata è famosa per quanto riguarda la pasta e la lavorazione del grano, quindi uno dei materiali che anche nel vostro territorio è di principale sostentamento. E poi questa amministrazione si è prefissata lo scopo di far conoscere sia Torre Annunziata sia le bellezze di Torre Annunziata anche verso altre comunità. Il Senegal ci sembra una di quelle realtà che possono contribuire a questo sviluppo per entrambe le comunità, quindi ci saranno sicuramente azioni volte a uno scambio economico, socio-culturale da questo punto, soprattutto tenendo presente le tradizioni delle varie comunità. Per il gemellaggio con la scuola di Sakal cosa vi aspettate? Allora, noi per il momento li abbiamo conosciuti e loro hanno conosciuto noi perché abbiamo fatto, alla fine di maggio abbiamo fatto una videochiamata con loro. I bambini hanno potuto vedere, hanno potuto capire effettivamente quali sono le difficoltà di un territorio come il vostro, che è ricchissimo di tutto, però ha delle carenze purtroppo che bisogna recuperare, però sempre nel rispetto, perché noi questo cerchiamo di insegnare ai bambini, che la terra, l'ambiente non va mai forzato, va rispettato, va aiutato, va curato, va coccolato, ma non va mai forzato in nessun campo, perché non fa bene a nessuno, né a noi che siamo in Italia né ai ragazzini degli Yard Dakar.